Tulay na nga def yaa ngi ci jàmm bien merci. Merci beaucoup. bu mu ñaar ne Tulay. yow da ngay dépasser les bornes lu sa yoon ci costume bu rafet ak bu ñaaw. non loolu dara nekku ci. non kon kii mu ngi lay xool Tulay yow nan nga mën a xoolee bay xam ndax. Fama loolu dara nekku ci. mais fiyete de kër xaar. Tulay mi yow ëppalul yow ñu may la mettre nga xotti pi dafa warul apprécier. ana jànk ak apprécier jëkkër ju am. lii du dara. non trop c'est trop nag. lan la. xanaa gisoo samay appel. non xam nga dama am rencontre dama am rendez-vous tey. ba doo jël samay appel wala sa booy xëy nga jaar fi nuyu ma da ngay ñëw rek dem. fi mu ne nii sax maa ngi tardé. baax na li ma lay wax daal mooy sa kii jëma ci jël décision ferme. kan Miss Thiam. neex a dëkkal mi naqaree dëkkal sax laay wax. à part d'aujourd'hui dootu fi toggati lu weex ak lu xattaaral nangu naa ay bi ci moom weeru lu mun a koor gi yëpp may togg on pense tout. wuyu ma ku jekk ko dangay baal ku jekk ko dangay baal xam nga nag rafetul. muy jeeg ne yow di sëy ci kër. jeget la du jeeg. weer bi yëpp yow nga nar a jël togg bi di togg moom mu toog croiser les bras loolu tamit rafetul. yaa ngi dégg man xam naa lii nga bëgg a def nii liñ ci jublu mooy. ma lekk bu baax rek. jeex na mënuñu sëy ay at ma lay toggal lu neex. jeeg ñëw di wexal ay xorom lu xewi. pour la may ko deuxième chance. loolu nga gis. waaw may ko beneen chance. baax na amul problème waaw may ko beneen chance. amul problème fi mu ne bu ratewaatee. waaw après ñu xool ñu nag ñu doog a jël solution. jeex na waaw du ma neex na baat may ko chance jeex na. ay ca bonne journée. allez bonne journée kontaan naa jërëjëf jërëjëf. yow gis nga Tulay. yow dafa gën a ñun koor gi weeru koor gi ñun dinañ la jox suñu waañ wi nga gérer ñu ko weeru koor gi kii mi ngi soog a raté yow ñaata penalty nga fi raté yow championnat bi yaa ñu ko xañ kaan bi yaa ñu ko xañ te leer na ma ne xoromu démb bi génnewu ma de xorom bi bu ma koy topp ba topp sa loxo xorom waaye du loxo Miss Thiam. chéri ñu def ki yor dossier junior yi am naa ci solution ñu yëkkati benn somme teg ko ci loxoom ndax affaire yi gaaw bu dee yoroo xaalis natt bi ma bokk mu ko teggi jox la ko. yow li nga may sant nii xam nga loolu nu mu tudd corruption yow loolu nga may digal maanaam ma ger avocat bi est-ce que xam nga li nga may sant délit la sama kaso xañ na ci. kaso. gis nga ger ñun ñu dëkk àdduna ñu ñoo war a xeex pour mu jóge ci kaw suuf kenn ku ci nekk nañ la bàyyi nga def sa liggéey ni nga ko war a defe jàmm ni ñooy mais quand à joxe xaalis nag ah non gis nga problème bi chéri problème bi dinaa ko régler yow yaa ma ci mën dimbali du keneen mais ci dal rek. waaw. Fall yaa ngi noppalu ko. maa ngi dallu rek tuuti. ah c'est bien dama bëggoon dem kër bi déw ma ne xaaral ma ñëw tàggu la. ah mbaa jàmm la. waa jàmm la du ma yàgg dafa am lu may récupérer su ma fa jógee après ma enchaîner dem marché. ah loolu rafet na. la nga bëgg reeree tey. yow loo def baax na. lu ma def baax loo def baax na. ah kon baax na kon di nga kontaan tey. waaw jërëjëfati yàgg nga maa bégal. allez noppalu ko bu baax dégg nga. di ko dégg incha allah à tout à l'heure. yaa ngi foofu. ça va. ça va alhamdulilah. Papa Mala. oui. li ñu togg tey. tey bàyyi lépp dégg nga noppalu ko xam naa ne danga sonn après dinaa ko gérer dégg nga. lu tax Mala tamoon di jàppale. waa dëgg la mais xam naa ne danga sonn xam nga liggéey bi dafa bari. bàyyil man tey dinaa togg bi nettoyer bi sax après bàyyi ko man dinaa ko àggali dégg nga. ok.
bàyyi la jàpp ci kan nag ma chérie. ça fait longtemps. yaa ngi ci jàmm. maa ngi si jàmm naka affaire yi. sañ-sañ la de. gis naa la yow tamit maa ngi sa ginnaaw. sinon. ça va. ça va sant. ana sëñ bi xanaa dafa génn. waaw liggéey yi la de. tey nag xam nga la moo tax ma ñëw fi. nga jox ma recette. recette rek a tax nga ñëw fii. te nga mënoon ma woo téléphone. kaay nag yow doo dem xam nga la moo ma tax a ñëw. dama xaw a jaaxle nag. xam nga yow yaa ma gën a miin kër gi man daal démb. toogal Tulaay. yaay tey da nga ñangal de. ma ne nga dëglu ma maa la woo jox ma nopp bu baax maa yow ay wax. démb. waaye ñu démb. gis naa la nga fiy jaabante man génnuma sama nekk mais lu ne ci waañ bi rek mën naa kaa xam te duma laajte ndax damay taal caméra bi. dama bëgg xam nag lan nga fa def kii li mu togg dafa wex xattax xorom. dama bëggoon xam nag cinam li ndax danga ko laal walla laaloo ko sinon kër gi am na caméra buñ ko taalee ñépp toog bu dee am na lu ñu def ci cinam li te nit a ko ci def mu ngi ci kër gi muy man di faama di keneen day génn kër gi bu dee yow nag fi ngay doxe ñibbi sa ñaari weer yi ma yore doo ko yóbbaale. yaay sa yéegal dàq na daf ci xaj. déedéet loolu moom maa ngi lay yégalu bëgguma dem labe ngir yàlla ñaan naa la nag bu dugg si yooyu nag. léegi xaaral rek ma expliqué ko nga comprendre. waxal na dégg. xam nga waañ bi sama patron mada kan koy mat akare la on lan la. dégguma li ngay wax ma olof bi ñu doore. waaw maa ngi jégalu xaaral patron mada moom moo wax ma def xorom si cin bi. moo la xorom loolu ci nu jàmbur li nga xorom ko. waaw moo ma yónni. bu la ne woon defal sa loxo ci taal bi di nga ko def. du loolu sax sama deuxième patron mada mu ñëw fii di jaagal jaay tubaab loolu la moo tax. yow loolu sa yoon baax na yem ci ñun ñaar. xam nga lu ne yàlla mu mën ci fóotum buur ba pare wala ay ci fóotum baadoo buuray fóot weer ba mu wow yaay yàlla taw ca kawam mu tooyal yàllaa ko won ni pomme de pasta yow mën naa jiitu ci kër gii bay fi dugub bay fi gerte bay fi mboq xale bi ñëw rek bu ko ruulal yépp ruulal ko démb daanu na nag démb daanu na yaa ko daaneel. kër dan daa énervé xole naan ma sa munu ma ne yaa ko daaneel. yaa yónni Tulaay mii ngeen xolom ci nu jàmbur te dafa feeñ ci sa yaram. waxal naa kan moo la wax loolu lu waaye def sa bopp. Tulaay kan moo waxal lan Tulaay waxal. ko ànd xaalitam dundoo wala ko min xaalitam dundoo ak fen làkk leen ma olof de. làkk leen ma de sama gàcce boobu démb biddéew. loolu nu mu mën a nekkee. man moo ma jaaxal moo tax ma ne xaaral ma ñëw laaj la xam nga yow yaa ma jiitu ci kër gi. te yow sama sœur nga yow miin nga famille bi mais sama xel daal ma ni aawa yaay faama ba nekkul genre jekk yi nga xamante ni dañuy màtt di ëf di def ci suuf di yàqal seen wujju bi. ma chérie yow tam sàggan nga de kuy togg da ciy togg. léegi lan lay def. instant yi moom benn conseil dong laa la mën a jox. toppatoo sa jëkkër. nga def li la war ci moom. leneen li yëpp ay détails la te femme moom jéemal naxanteeg moom metti na mais jéemal naxante. baax na dinaa appliquer say conseils femme moom maa ngi gérer ak moom xam nga man sama ay mbir man méttiwu ma. gérer la ak moom rek man oma problème. maa ngi gérer ak moom mais li nga wax dinaa ko def recette bi dama andil ma ko. yaa wax dama yaatal. yàkkamti nga de. dama andi recette bi. tey xam naa ne ma la wax xam nga dangaa mën. tey moom recette à la tubaab laa lay indi. jeex na maa lay xaar civilisé comme yow. dafa dem kër bi déew bu fa jógee dem marché. kër bi déw waaw. lu muy def kër bi déw soxlaan waru fa dem. lu mu la wax ne moom la fay def danga ma bëgg a naax la. yaay lu mu sol daa sañ sa wala dafa yoo xooluma ko nag lu mu sol ndax loolu intéressé wu ma. ça va Anne Junior. dama koo wane ah.
tey daf mel da nga dugg wàññi. waaw dama dugg woon. Ah super. Super. Aji. xaaral yaa am gan. waaw. waaw. kan la. loolu c'est pas important. damay am gan. ok. dama fàtte woowaaleel si ñoom. waaye dama nekk ci waañ bi dama xaw a yàkkam ci. Junior mu ngi ci suuf di football jarul dérange. bàyyi ma ñëw daw xam naa ne tey moom da nga jàpp. moo gën de parce que man aw ma temps te Junior mu ngi ci suuf di football dama ba beneen. D'accord. ak Maggi Arôme sa wàññi ngi gën a yànja gën a melax ak yow tamit Maggi Arôme am na ingrédients yi nga sopp yépp cafka gi xeet gu neex gi ak couleur dorée bii ci arôme Maggi ak soble piment vert ak laaj seeni togg gën a tina saf ak bii xeetu arôme bu riche Maggi Arôme mooy seen àndandoo bu gën a wóor ci safal seeni ceeb ak soos Maggi Arôme roy du nur ak piir ak Maggi Arôme toggal soppi sa dundu. gan xale bi li mu togg neex na jekk sa kër gii ah macha allah dafa sax tubaab jekk kër dan laa koy tudde waxuma dara mais présentation bii mu teg nii yaay ratal ko doom ki nga juróom gi nii toog kenn du après sa biir rek ñu déliré nii ki yàggoo lekk lu mel si nga mère kii toggagul man maa la wax ne la toggagul kii bi ma koy doxaan bi nga moom bi ñuy xamante waaw ba daan dem seen kër ci jamono yooyu diggante bu gàtt boobu chaque guddi ak plat bi may fekk ñoom ni boobu daan naa reer fii sax ci kër gi ba pare mais ñoom ni may séenee seen reer boobu chaque jour ak plat bi ñuy toog non boo xoolee sax xam ne miin na waaye ma ko laajee sax daf ne ma yaayam dafa def restauration plat bi deewoo ko ko dox bii nii gratin de poulet bi waaw bi deewoo ko te moom am na yeneen plat yu mu xam yoo xam ne moom mën na koo def te defagu ko dolli na ci maninam de faama boo bëggee sax moom mën na la jox ay plat waaw boo bëggee mën na la jox ay plat de du yaayam dafa def restauration da ko jox yaay déedéet danga naan na ko yaayam jox moom moo ko jox yaay waaw yow sa yaay deful restauration bi yow it gis na nag liggéey yi nag. misère bi tawa. ngay góorgóorlu. waaw bu baax sax. yàlla baax na. chéri. oui. lan laay yàq am na yaasa ginaar am na suppu kanja. ma def ban. dafa suppu kanja sax. suppu kanja. ok. nga defaraat yaasa bi. yaasa. waaw yaasa baax. waaw. ana mel nag maa ngi woote. waaw. nguur jar na lii man ñàkk na fayda nag
Mante kaa toog fii. Sama maam toog. Allez, bon appétit. non mixeur bi baax na de wala jus bee neex rek. laay bu ma tojal de bu ma toj xaaral rek. bul ma sukkal di ma tojal laa la wax. wajjo pour lan sukk kii li ma ko may dafa commencé ëpp nag mënu ma nangu lépp lu tax mu may tojal. mais sukk. lii du jonge def la du ma di ma sukkal di ma tojal. Fama li teraanga la rek de. dëgg Fama gis nga sukk signe de respect la teraanga la loolu mooy man maa ngi lay jox ñam mais yii ne yaa ko solal ti mbubu avocat te yaa koy waxal amul gémmiñ moom du wax man nii laa mel sama vraie nature laa la woon su ma kontaanee je kontaan su ma meree je mer. Quand tu parles tu parles. faruma fenn de man cosaani Sénégal laay moom laay waxal. lii la nu mag ñi yaree cosaan kii dañ ko yaree rek faruma yow gis nga yaay ñan yaay ñooñ di dekk yomal xiyaam jénge zoo da ngay jéng yor bant yow da nga teel a wane sa bopp yow. waa jéng jaw laa dëkk. waa jéng jaw laa dëkk. garaawul awa yaay baal ma ak man maa la tooñ dootul amati dégg nga. sa yaram war naa daw de. léegi wuyul li. yow baal nga ko wuyul yow yaa ko baal. kii baal naa